fidèle amee internet Arafat TV amati nañu mbégte bu yaatu di leen nuyooti yéen ñi nga xamante ni yéenay sopp saxoo li nga xamante ni moo di sunu ay programme la seen leader Arafat TV di am mbégte toujours ci li nga xamante ni moo di jotaay yi ñuy am ak yéen moo xam fu ngeen ñuy mënti suivre ci réew mi la ci bitim réew fu ci waaye mëntu nekk rek ñu ngi lay ñaanal jàmm waaye itam jël suñu ñaari loxo ziar la bu baax a baax sàkku nga gën a abonné waaye itam sàkku nga gën di bàyyi xel topp li nga xamante ni moo di programme yi la seen leader di leen indil donte leen néew na tey bëgg nañu ëllëg ak ginnaaw ëllëg mu doon loo xamante ni lu yaatoo yaatu lay doon procès la amaana ambition la waaye pour que mu sotti mbokk yow mi ñuy bàyyi xel jàppal ne la koy sottal sa loxo il faut mu nekk ci biir li ci jiitu nag d'abord mooy aimer li nga xamante ni moo di suñu ay vidéo waaye itam di partager bu baax a baax suñu ay lien ngir que képp koo xamante ni amaana mu ngi ci réseau yi di connecté war si mën a jot voilà partager ak ñun li nga xamante ni moo di xalaat yi ñuy joxe waaye itam ku ci nekk ci bërëb ba nga nekk itam lépp loo xamante ni jàpp nga ne mbir la moom warees na ci addu mbir la moom warees na ci amub xalaat ngeen baaxee ñu ko parce que nag mënuñoo daj fépp mënuñoo nekk fépp yéen yéenay ñun ñu doon yéen pour que liggéey bi gën a mën a nice gën a mën a continuer ku nekk mën ci gis boppam loolu day tax sax tey ba ñuy dooree interpeller li nga xamante ni moo di jëwriñ ji yor wàllu dem bi ak dikk bi waaye itam ki nga xamante ni mooy coordinateur bi nga xamante ni moo yor PUDC ci benn yoon boo xamante ni wala boog itam jafe-jafe yoon boo xam ne gis nañu ko ci niki démb mu nekk nag benn jafe-jafe yoon boo xamante ni bëgg nañ ci taxaw mu ngi nekk ci commune bu Diokoul ci département bu Kaffrine la voilà commune bu Diokoul yoon bi nga xamante ni moo boole Mbarokunda ak fi nga xamante ni moo di Bako doon la yoon yoo xamante ni yoon bu jafe-jafe la waaye itam yoon yu naqaree la ñu ngi sàkku ci li nga xam ne moo di état bi PUDC programme boobee ki nga xamante ni moo ko yor Gadd Kunta ñu ngi sàkku ñu jéem a dem ci gox yooyu gëstu bu baax a baax jafe-jafe yoon yi nga xamante ni askan wa fa nekk am nañ ko waaye itam lu dul loolu jafe-jafe courant ndax da ngay romb ci dëkk boo xamante ni courant bi daf ko traversé amaana seen lañ ci am ak parfois sax mën na am incident am fa wala comme ça mais waa dëkk ba courant wàccu fa te doon na loo xamante ni jàpp naa ne ci suñu gis-gis bu gàtt en tant que citoyen nekkul lu jafee rek la dëgg-dëgg kon ñu ngi sàkku jëwriñ yi nga xamante ni ñoo yor wàllu googee ak li nga xamante ni moo di direction yi nga xamante ni ñoo yor wàllu gu ni mel amaana mën naa ci tudd ku mel ni Jean Michel Sène amaana ñu bëree ngi wax que mu ngi taal mais commune bu Diokoul la ci département bu Kaffrine gëstu leen bu baax a baax jafe-jafe courant yi nga xamante ni askan wa fa nekk ñuy koy dund ak jafe-jafe yoon foofu dama ci doon ubbi rek pour que njàmbat la jafe-jafe la yoo xamante ni ñun dañ fa demal suñu bopp ba gis ko te liñ fa nekkee mooy baatu askan wi ñu fas yéene di ci waslu suñu ak bu loolee weesoo ñëpp gis nañu fan yi polémique yi nga xamante ni mu ngi jib ci diggante l'honorable député Guy Marius Sagna ak lennat ci ñi nga xamante ni ñoom la seqal parti boobee di parti Pastef lennat ci ay député yi nga xamante ni ñoo bokk nekk ci parti boobu kàddu yiñ ci yëkkati ñun du bari amaana mais liñ ciy sàkku mooy démarche bi nga xamante ni moom la Guy Marius Sagna jël nañu ko ci sant gërëm ko ci accompagner ko ci encadrer ko ci ñaanal ko ci tàccu ko ci ku ci am doom sax mën ko tuddee parce que mooy démarche bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko yoroon comme attitude jamono bi nga xamante ni mu ngi nekk ak régime u Macky Sall nekk ci biir li nga xamante ni moo di fonction publique dafa am ku ma gis mu publier mu ne dafa war a respecter li nga xam ne moo di solidarité gouvernementale ci sama commentaire ma ne ko pourtant discours bii moom la ñooñ Macky Sall doon wax démb Ousmane Sonko biñ koy rajee pour que mu jógee fonction publique mooy dafa am secret yoo xamante ni dafa nekk ci biir doxalinu état te mu jàppoon ne loolu nekkul yoon nekkul ngëneel ci li nga xamante ni moo di askanu Sénégal bi nga xamante ni ñoo nekk priorité lan lañ ko ci teg tontoo mooy sanctionné ko génnee ko foofu xamal ko ne ko dafa am secret yoo xamante ni même boo ko xamee waree su ko génnee ci public bi te pourtant mënoon nañ ci indi ay weddi wala boog itam indi ci ay leeral ay comme ça mais defuñu ko directement dañoo dem rajo ko génnee ko fonction publique mais lan la ko jural jarul ñu ci ñëw parce que tey nekkul jugé bi kon bu ma koy comparer ak Guy Marius Sagna bu taxawee en tant que député def discours wala boog itam def publication bi nga xamante ni def na ko li am solo dëgg-dëgg mooy ñu wàccee température yi wàccee li nga xamante ni moo di tension yi tontu ko ak cœur ouvert mais lan moo tax ba léegi ci politique gu Pastef ngay gis ay jëmm yoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom dañoo maanaam seen xalaat dafa war a monopoliser la parole c'est-à-dire ñoom li ñu gisee forcément loolu la ñëpp war a gisee wala boog itam ñoom li nga xamante ni moom lañ bëgg nit ñi gis il fallait que loolu rek la ñuy gis est-ce que Guy Marius Sagna même bu nekkoon di bénéficier ci li nga xamante ni mooy constat yi mu def wala boog itam li mu doon li muy dénoncé même bu nekkoon di ko consommer démb ak barki démb tey bu gisee ne doxalee ne boo xamante ni nekkul yoon dafa war a taxaw placé pour war ko mën a xeex mais lan moo tax toujours critique génn toujours xalaat génn bu bokkul ak peut-être bi nga doon xaar au lieu que nga dem ci débat d'idée bi nga xamante ni moom lañ xamee woon Pastef non mais da ngay gis ay jëmm yoo xamante ni xool la ñuy génn di waxee
imaginez période bi nga xam ne ñu ngi gis ku mel ni Moustapha Guirassy ak Guy Marius Sagna te pourtant Guy Marius li mu laaj dafa am droit laaj ko mu doon ay question bu dee critique dafa am droit critiquer tey bi nga xamante ni mu ngi nii wax na ci mbirum assemblée nationale ñaata nit nga gis ñoo xamante ni au lieu que ñu dem ak moom débat de fond wax ci li nga xamante ni moo di question yi mu posé non mais dañuy nekk di jéem a dugg ci yoo xamante ni mën nga ne bu dee ne Sénégalais bi nga xam ne mauvaise foi la muy wax mooy lii contre-feu la c'est-à-dire nekkul dafa ñëw attaqué ay jëmm ci biir assemblée nationale nekkul dafa ñëw attaqué le président assemblée nationale muy El Malick Ndiaye mais dafa ay pratique yoo xamante ni dafa jàpp ne lii ak lii ak lii ñu ngi koy doxal te lii ak lii ak lii bokkul ak programme Pastef mais loolu ku nekk xam na ne dëgg la programme Pastef bokkul ci biir ak li ñu jaayoon ci bopp Sénégal yi bañ téye woon ko mu jaral leen lu nekk bokk ci di ñu gëmloo que ne dañoo jëlee billet Makka à 70 personnes indi ko 30 lan mooy expliquer 30 yooyu pourquoi ñu war a jàpp ne suñu assemblée nationale dafa war a mën a jël ay billets di ko jox ay député pour que ñu dem Makka mais même pratique moo fi nekkoon ak régime bi passé woon da nga doon gis benn député boo xamante ni chaque année yaayam dem Makka ci lan billets yi nga xam ne ñu ngi ko doon jëlee assemblée nationale chaque année bàjjanam dem Makka dem ba nga xamante ni dañuy dem pour aj mais dañuy dem pour commerce mais loolu dafa nekkoon comme pratique ñu ko doon gis léegi bu ñu amee rupture boo xamante ni wax nañ ko askan bi ba ñu jox leen li nga xamante ni moo di majorité assemblée nationale bi ñu leen jox dañuy sàkku rupture boobu mu doon loo xamante ni rupture totale lay doon mais rupture boo xamante ni toujours dañuy bëgg mu feeñ ci li nga xamante ni mooy ndoddu sénégalais bi pas que muy feeñ ci doxalinu wala boog tam fonction wu li nga xam ne moo di institution yi xel nangu ko te bu may wax institution yi période bii depuis régime bii falu ba léegi benn institution mooy li ñu lakkal witti maanaam mel ni koo xam ne moom warul mën a méngoo ak rupture bi mooy assemblée nationale chaque instant bur bi am chaque instant mbirum caxat-caxatee alal am chaque instant lu méngoo ak régime yi passé système bi li ñu doon doxal am comme débat benn institution lañ ciy jiiñ mooy assemblée nationale gis nga nag olof dafa am lu mu wax ku ñëpp tëf li nga tooy bu doon ku nekk ci biti moo ko wax bu la neexee ku mel ni Bara Ndiaye ku mel ni Ismaïla Diallo taxaw critiquer comme ça wala boog itam nangam mais ki ko wax dafa nekk biir assemblée nationale amoo intérêt boo am maanaam par exemple boo am yow ci biir parti bi te amu ko ci bu nekkoon kuy défendre ay intérêt la tontu li gën a ñaaw te gën a ñàkk teggin mooy pratique la boo xamante ni dañ ko fay fekk démb bërki de mu ñi fi nekkoon dañ ko doon def mais est-ce que bu nekkoon ñi fi nekkoon li ñu doon def nga def ko moo tax Sénégal yi fal la kon doon na jor ñuy def changement nañu arrêté yenn yi nga xamante ni ñu ngi ko gis comme pratique wala boog itam ñu njortu ne mooy li nekk ci penc mi rawatina ci pencum ndaw réew mi député mënul ëpp crédibilité mënul ëpp cër suñu ay ministre parce que ñun ci résultat Sénégalais bi li muy gis ci bëtam muy résultat boo xamante ni war na ko mën a jàpp ne lii mooy njëriñ boo ko nattee foofu kese ministre njëriñ bi mu am député amu ko député lan mooy rôle am jël baatu askan bi wala boog itam jël njàmbatu askan wi jébbal ko ministre n'est-ce pas ministre exécuté pour que saafara am ci waaye léegi naka la ñuy demee ba ki nga xam ne moom recueillir ay information indi jàmbat kese lay def kooku nar a ëpp dayo ëpp crédibilité wala boog itam ëpp ay privilège ki nga xamante ni moo di ministre bi war a faj jàngoro yooyu nañu respecté waat Sénégalais yi yàggul dara daanaka mën nañ ne dafa jokkaloo lan moo nekkoon coow li bu njëkk mooy député yi kat dañoo jàpp ne dañ leen war a jëndal oto 50 millions débat bi nekk fi même boobu bi débat bi posé lan nga gis ay député yoo xamante ni Sénégalais yi ñoo leen di interpellé amaana sax ko bokkal nekk ci biir li nga xamante ni moo di parti bi lim ci defoo ci genn wàllat gi mais lan la toll nañ ci période tànn kan ak kan mooy dugg ci liste parti moo la tànn kese lii rek mooy sa mérite mais xam nga yow bu baax a baax que ne amuloo base amuloo taxawaay amuloo crédibilité boo war a mën a yegg dugalee sa bopp assemblée nationale mais kan moo la baataral campagne kooku ki la ko baataraloon noonu tey mooy taxaw am ay questions yu muy posé au lieu que nga tontu ko li nga ko war tontu non waaye da nga fay nekk da nga ma bañ da nga ma xeeb da nga ma añaane li ma yor comme ça nangam sangam nañu arrêté yooyu assemblée nationale ñëpp d'accord nañ mu tegu ci yoon maanaam bu ñu defee 100% doyul parce que sénégalais yi li ñu leen jox mosuñ ko jox benn président de la république mosuñ ko jox benn président assemblée nationale majorité bu yomb bañ ko tegal sénégalais yi liñ soxla ci rupture dañ ko war a gis à 100% buñ ci gisee 99% sax dañuy taxaw critiquer dañuy taxaw wax loolu il fallait que ñu noppal ci seen bopp dès le maintenant ñu noppal seen bopp ci ne dañuy continuer di gis ay critiques gu Sénégal yi ba keroog régime bi di jeex wala boog itam ba keroog ñoom seen mandat di jeex parce que fii li ëpp lan la ay discours kese la ay promesse kese la ay yaakaar kese la mais boo bëggee gëmloo nit ñi que ne li nga xamante ni moo di 15e législature bi maanaam ay mission am lépp sottal na ko ba war a mën tax war na gagné privilège yu
régime yi fi nekkoon wala boog itam législature yi fi doon jàll amuñ ko woon ñoom ñu war ko mën a am mais loolu nax seen bopp la dafa am loolu bu jotee rek yomb olof daf ko wax lu jot yomb ñëpp xam nañ ne député waruñ ko bàyyi comme ça benn woye ci mbedd mais nag lan mooy député ak moom itam est-ce que moo ko war a incarner moo ko war a xëccal boppam mais lan lañ gis depuis ñu falu ak léegi chaque instant débat jub député boo mën a gis ci Pastef buy addu da ngay yëg ne intérêt wu député yi rek moo ko yitteel mais seen yoon nekkul ci intérêt wu peuple bi ku ci analyser benn mbir ni mu gën a arranger sa jëmm yow ni mu gën a arranger président assemblée nationale mooy li yitteel mais sa yoon nekkul ci li nga xam ne mooy yitteel Sénégal yi ni ñuy xataraayoo ci seen débat wu bopp bu dee ne lu war a tegu seen kaw la oto yi ñu leen war a jox la niñ koy défendre buñ ko doon défendre jafe-jafe ndox yi askan wi am ak Félix O ministre bi ci war a taxaw na ci ni ñuy xataraayoo buñ leen tuddee ci mbirum bee mag niñ ciy xataraayoo niñ ciy taxawoo buñ ko taxawoo woon ci li nga xamante ni moo di insécurité bi nekk ci àll bi fii mbir mi leer na ci bopp ministre bi ko war a faj mais problème yooyu yëpp na fi gàññi Sénégalais di dund comme ça ñu woon nit ñi ci nañ takk seen biir yi après institution bu ci nekk premier ministre ñu gis taxawaay yi nga xamante ni am na ko ni muy sakkanalee alalu Sénégalais yi ni muy sakkanalee moom dépense bi nga xam ne moom la waroon def ñu gis ko ci président de la république gis ko ci ministère yi gis ko ci direction yi mais pourquoi assemblée nationale mel ni moom dafa am problème ak tënku ak li nga xam ne moo di rupture bi ñu digoon ba à chaque fois ñu leen di interpeller ci loo xamante ni jàpp nañu lu war a mën a ñàkk la et puis lu waroo ak li ñu woon Sénégalais yi la nañu respecté waat Sénégalais yi te bu ñu yeboon noppal seen bopp ku janoo woon ak Macky Sall ak régime am ak la mu amoon ci ay armes la mu amoon ci dictature la mu ci mënoon lépp nga jaamaarloo ak moom di ko jox sa xalaat du ñii ñoo lay déranger te ñu xam bu baax a baax que ne am na ay pratique yoo xam ne Guy Marius Sagna daf ko wax isaara képp la mais ñun am na lu ñu ci xam que ne dëgg la lu nekk ci biir nañu arrêté loolu xool ko ci seen aju màkk ren ku ci nekk mën nga dem nga xoolal sa bopp. nañu génn ci mbirum fanatisme yi bu amee débat boo xam ne jib na ñu jël ko au fond maanaam jël ko ak xel bu ubbeeku bu sell ñu débat ci parce que loolu mooy fooru Pastef démb ak barki démb bi ñuy nekk ci opposition pourtant dana am point yu bëri yoo xamante ni amaana duñ ci doon d'accord mais ku ci nekk de pourquoi ñu bëgg yegg ci au pouvoir am ay jëmm yoo xamante ni tekkiwuñu woon dara démb ak barki démb tey lan moo leen jox sens mooy nangu nañoo cuub seen bopp kese moo leen jox poste yu yor ñu bëgg tànqal nit ñi comme ça amer nit ñi taxaw ci seen kanam naka laa mën a comprendre tey ku mel ni benn Cheikh Bara Ndiaye wala ku mel ni ab Bara Ndiaye démb ak barki démb en 2019 lan moo doon position ci Sénégal ak ni mu doon doxee mooy Idriss Seck laa war a jàppale ji parce que mooy candidat wu tel tarixa lii kese moo doon argument boo amoon te ñu nekkoon ci wër solution bi ak ku mu mën doon nay murid bi nañ ko jël nay tijaan bi nañ ko jël mais yow benn taxawaay nga doon tànn candidat mooy tel tarixa la bokk. est-ce que kooku diggante bi mën na fi am maturité gu toll ni war a xàmmee tey lan mooy solution xàmmee wu ko lenn la xàmmee mooy gis na ni intérêt ci fii la nekk lii kese moo ko boole ak Pastef moom même Bara Ndiaye mooy bi nga xamante ni bi ñuy début coowal Adji Sarr Ousmane Sonko lan lañ dégg ci audio bi mu doon wax jarul ñu ci dugg par mot parce que nekkul teggin mais jëmm jooju moo war a mën a tey viré waat boppam wëlbati ko waat chaque jeudi mu jël temps d'antenne taxaw di wax bañ jël parole wala boog itam bañ jël kaddu jox ko ba nga xam ne dañuy jàpp ne kii lu mu d'accord wala boog itam lu mu wax rek loolu moo war a nekk dëgg ci kanamu kan Guy Marius Sagna bi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ combat yi mu mos a yore réew mi bu doon intérêt kese ci Guy Marius Sagna doon na leneen ñun xam nañ ko bu baax a baax lu dul nekk simple député ñun xam nañ ne ko doon na leneen lu mooy simple député Ismaïla Diallo gis naa ko moom itam comme ça question bi ñuy njëkk am ñun ñëpp mooy lan moo ko def deuxième vice président assemblée nationale wala bëgg dem premier vice président assemblée nationale lan du xam-xam bi du leneen nañu arrêté attention fii ñu jëm nii wala bëgg itam fi ngeen jàpp ne ngeen bëgg jëm nii du ñu leen seetaan ngeen fay dem parce que benn bu dee le projet lu existe la moomu leen ko askan wee ko moom ndax da ngeen ko jaay askan wi jënd ko moomatu leen ko ci loxo askan bi nekk askan woowu nag ñoo yor projet bi ci seen loxo di liir parce que dafa am lu mu fexe ba réussir ko te loolu force mu doon fitna ci moom mooy dafa jaay askan wi programme am lu mu digalanteeg Sénégalais yi fu ñu doon aw mu ne fii duñ fa awati foofu nag saa bu ñu jotee pouvoir jàpp ne dañuy am ñoo xamante ni dañ fay jaar que ne kenn du ko wax bu leen Ousmane Sonko di seetaan askan wi du leen ci seetaan ah defaruwaat leen sunu ay député defaruwaat leen du rek voilà comme ça yeneen ñu ne honorable nekkuñu ci yooyu débat fanatisme yi ne ku ci nekk sa affaire la yaa xam bu dee da ngay wax pour am yaakaar ci ne
ëllëg war nañ la mën a woo ci nangam kooku sa affaire la parce que parfois sax nga gis koo xamante ni xalaat yi muy joxe wala boog itam position yi muy jéem a jël du gëm-gëmam de non mais dafa nekk ci dundee yaakaar mooy peut-être bañ na di tirer directement wala sévèrement parce que xàmme woon nañ ko ci procès bi après bu tirer amaana am na yaakaar mais quand même nañ yaakaar yàlla tey wax lu ñu gëm di défendre loo xamante ni lu ñu mën a défendre la léegi Guy Marius Sagna wax nañ ko dugg point par point te ñu xam ne réew mi infographie yoru ko dem jël sa graphiste teg ñaari minute ñett nga dem mu defaral la image yu rafet bindal la texte comme ça nga publier wallahi defarul am réew dëgg mooy defar réew jub mooy defar réew jubbanti mooy defar réew jubbanti nag bu ngeen jàppee ne ñu ngi war a jubbanti képp jëmm yi nekkoon ci régime Macky Sall mais jàpp ne pratique biñ doon def keneen ku ko fiy def te boo ko biir Pastef waruñu laa jubbanti yaa ngi nax sa bopp ànd leen ak dal ngeen wàccee bal bi ci suuf nit ñi kirti gi ñu am jëmale ko ci yéen ngeen jël ko ak xol yu ubbeeku xam ne amul kenn ku ngeen gën a bëgg réew mi au contraire askan wi ñu bare bari ñiy jël xalaat di leen ko jox ñoo leen gën a bëgg réew mi fuuf parce que ba ñuy xeex démb ak bërki démb xëccuwuñu pour dugg ci benn liste bokku ñoom ñi nga xam ne bërki démb dañ doon toog ci plateau yi ñu leen poste ñu leen man soxluwuma catégoriquement benn poste ñu dem ba mbir mi gën a jege si parce que fekk si au pouvoir buñ ne la poste nga ne man moom maa ngi leen di déglu rek fuñ ma teg baax na nañu respecté Sénégalais yi combat yi ñu combat nekkul loo xam ne dañ ko doon def nii rek pour Mali foro comme ça ay waye jógee fële ci àll ba ñëw seen intérêt bopp kese indi leen tax que ne lépp loo xam ne seen intérêt la kenn du ci wax suukaru koor nga naan ñu ay tàndarma wala ba itam madda kii comme ça dafa amul benn privilège boo xamante ni war nañ ko ñoom di gàddu di ko jëlee ci institution bi la di assemblée nationale parce que bu dee ne par exemple am na benn société wala entreprise bu nekk ci réew mi di génnee alalam di jël ay nit di yóbbu màkk par exemple ci misaal groupe de presse bu mel ni Walfadjri jël par exemple 5 personnes 5 billets yóbbu màkk suñu yoon nekku ci parce que alalam la ko defee moo ko liggéey jël ci keesam yóbbu ay nitam màkk mais assemblée nationale bu ñu jëlee 5 personnes yóbbu màkk fan lañ ko jëlee n'est-ce pas seen bitse la bitse fu mu jógee ci poosu El Malick la ou jógee wu ci suñu kees la jógee ñun Sénégalais yi dañoo am mot à dire buñ ciy def ku bëgg dem màkk demal nga liggéeyi boo amee loolu yóbbu màkk nga demee ko màkk ku bëgg dem Rome demal nga liggéeyi boo amee loolu yóbbu màkk nga loolu yóbbu Rome nga dem fa mais pourquoi ñu jàpp ne Sénégalais bi nga xam ne moo def sacrifice voté moom du assemblée bi mu doon tànn moo ko yóbbu màkk mais ndaw li ñu jël yóbbu fa wala dafa am màkk ay information yu ñu fa war a jëli ji pour que indi ko ci biir assemblée bi kaasee ko fa nañu respecté Sénégalais yi jox la oto jox la carburant jox la sa téléphone jox la nangam takkal la jabar après bëgg ca boole yóbbu la màkk jox la logement de fonction xam bi ñu nekkee ci coowu oto yi pour nga xam rek toujours amalgame yi ñuy def nga gis ñoo xam ne dañuy dem ba ci àll bi wala wane ne fi ñu nekk ñun ak kii bi dafa soree comme ça par exemple boo ne léegi nii député yi dañoo mérité oto parce que am na koo xam ne mu ngi dëkk ba Saraya kon mérité na oto 50 millions ki nga xam ne moom biir Parcelles Assainies la dëkk day daw quelques minutes dem assemblée nationale moom oto ñaata lañ koy jëndal ki nga xam ne wetu assemblée la dëkk moom bu baax en vrai hôpital lañ koy jëndal Sénégal dafa am priorité yoo xam ne dañ koy xaar ci régime bii te bu may wax xaar gi du question de El Malick Ndiaye jëmmam moo concerné Sénégal yi du question de jëmm Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo concerné Sénégal yi du question de jëmm Ousmane Sonko moo concerné Sénégal yi mais dafa am résultat boo xamante ni dañ ko diggoon Sénégal yi changement systémique boo xam ne dañ ko diggoon Sénégal yi gi nga changement boobu bu Sénégal yi sentir ne nekkuñ ci yoon ba nay Ousmane Sonko dañ taxaw wax ko nay Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañuy taxaw wax ko nay El Malick Ndiaye dañuy taxaw wax ko mais pourquoi ñu gis Ousmane Sonko ci point A mu nekk ci début nekk ci pare pour defar réew mi nga gis koo xamante ni moom amaana benn institution lañ ko dénk moom mu taxaw ci point zéro après ñu ne kenn du ko wax chaque instant benn institution bi rek la ñuy coow te chaque instant doo si am réponse yoo xamante ni yu ubbeeku la lan ngay dégg biñ tollee si coowal oto yi député ngay taxaw wax ak moom muy la amul benn débat boo xam ne def nañ ko ci man sama bopp maa ngi nii sax xaw ma ci dara te mu jiite commission nañu respecté Sénégalais yi te point yu ni mel nañu xam ne ñun dañuy continuer di ko suivre point xalaat buñ ci am danañ continuer di ko joxe xalaat buñ am danañ ko wax ak Sénégalais yi Sénégalais yi période bii li ñu toll mooy dañoo nekk ci année bu métti nawet bii weesu gerte amul ci Sénégalais yu bëree bëri fii may waxee ak yéen maa ngi xam ay boromi kër yu bëree bëri yoo xamante ni amuñu pépp jiw boo xam ne war nañ koo ji seen tool luñ leen dimbali ci jiw doyul luñ leen dimbali ci engrais doyul luñ leen dimbali ci dund doyul luñ leen dimbali ci ndoxu naan doyul toujours booy wax dinaa yegg ci ndoxu naan par exemple xel mën na nangu
ñu ne rupture bi ñu waxoon comme ça mu ngi dox nice dëkk boo xam ne soriwuma dara ma def fa reportage defati fa reportage Madina Dégguy te ni mu ko amee noonu la amee ay numaa di Tambédou ci commune bu Missirah Wadène nii tey bu yàlla ji tawoon suba duñu am ndoxu naan parce que solaire lañ leen montel ci seen forage pour mu war a alimenter seen château d'eau bi loolu jàpp nga ne bu nawet bi ñëwee xam ne naaj du am comme ça mën nañ fonctionner di am ndox ñaata dëkk ñoo nekk fii ci commune yi ñu nekk muy Missirah ci département bu Koungheul di ñàkk ndox 24 heures sur 24 ci période yooyu ñu lay gëmloo que ne député war na mën a am oto 50 millions ma waxoon ci waxaat ci ñu jàpp ne rupture am na ci par exemple li ma doon wax ci Madina Dégguy maanaam jafe-jafe ndox bi ñu am ñu ne gasal nañ leen beneen forage réception bi ñu ko defee ak léegi mat na 4 mois presque wala ëpp na ko mënuñoo fexe ba ñëw def raccordement bi te diggante fi ñu war a def raccordement bi ak fi château d'eau bu bees bi forage bi nekk passé wul 50 mètres wala bu ko passé ci lay toll depuis boobu ak léegi mënuñ ñëw def raccordement boobu seen askan woo fa nekk continuer di mar continuer di xiif continuer di tumuranke di jëggaani ndox feneen te fekk amaana forage bu bënn mu ngi ci seen wet mu ngi seen biir dëkk raccordement kese moo des avec ça ñu bëgg ñu gëmloo que ne voilà lépp ngi wax tout nañu respecté Sénégalais yi Sénégalais yi li ñuy wax du luñ tëdd di ko gént wala luñ toog ci seen ay bureau climatisé ñu leen koy comme ça di leen ko nettali dañoo wàcc ci terrain bi gis ko mu doon ay réalité bu dee da nga nekk ci dëkk boo xamante ni wala boog ci gox boo xamante ni foo aw yoon wu baax a fa nekk ñun dañoo nekk ci gox yoo xamante ni amuñu yoon bu dee da nga nekk ci gox boo xamante ni foo xellee ndox robinet ndox génn dañoo nekk ci gox yoo xamante ni dañuy toog ba 2 heures 3 heures du matin doo ko mën a am ndox avec ça nga bëgg gëm la nit ñi que ne voilà député yi dañoo am liggéey bi ñu fi def nañ fi lu wuute ak 14e législature bi li ñu fi doon def kon mérite nañu oto 50 millions ban Sénégalais ngay dajal mu gis ko dafa feeñ ci biir ci saako ceeb bi dafa feeñ ci nangam dafa feeñ ci nangam dafa war a nekk gàcce ci nitu Pastef muy intéressé wu ci loo xamante ni maanaam mbiru privilège la ba di ko xëccoog Sénégalais maanaam taxaw di défendre ay privilège am loolu nitu Pastef daf ko war a jombal boppam. ndax seen leader daf ko jaayul Sénégalais bi muy nekk assemblée nationale gis nañ bu baax a baax taxawaay ba mu fa amoon salaire député am def na la dama ko xaaj lii muy yóbbu mais lan moo wutale Ousmane Sonko yeneen i député nañ leen gis ci wetu askan wi saa bu ñu leen sentiree ne suñu wet taxawaay yi ngeen ci war a am yéen ko bu ñu leen waxee jag privé sax askan wi dañ ci ànd ak yéen mais nag day comprendre député boo xam ne nii département ba mu dëkk bu fa demee lamb buñ ko tuddee la. bu fa demee match de football buñ ko tuddee la bu fa demee ngénte guñ ko war a tuddee doom bi la mais lu dul loolu amul fa beneen yitte boo xam ne mu ngi ko fay animé lu dul lenn loo xamante ni amaana dox na ba sotti wala bëgg itam dem na ba ca cappaandaw la mu ñëw langaamu ci wala ne avant résultat am la wala bëgg itam moo ko fa indi nañ bàyyi seen caaxaan yi ñu nekkee nañu bàyyi caaxaan yi ñu nekkee te ñu xam ne Sénégal dafa am mission yu bëree bëri yoo xam ne daf ko teg ci ndoddu régime bii yegg si bees fi ñu doon xaar Macky Sall bu dee ne 1 point la ñii bu ñu yeggee 100 points taxul mu doy parce que li leen falul woon Macky Sall révolution moo am lii doo ko am ay bakkan ñoo wadd lii doo ko am loolu nag du ñu yegg si ba fii après ay bojo jàpp ne dañuy défendre seen mbiru bopp amaana am ay seen ñetti booy comme ça yu leen teel live yi nekk ci comme ça ci TikTok yi ko joxe seen xalaat ak comme ça te ñun ñëpp xam nañ ni muy demee ñu ñuy seere képp la ñu ñuy gérer yoreel leen seen connexion yoreel leen seen téléphone bu yàqoo yoreel leen parfois weccet yoreel leen nangam mais du question de gëm-gëm ñun li ñuy wax bu amee benn toq virgule de manipulation bu ñu ci dugal wala ba itam xeexal kenn wala ba itam am kenn ku ñuy défendre yàlla bu ñu fekkee njëriñu Sénégal bu ko jëriñoo Sénégal muy yitteel bu loolu weesoo bëgg nañ taxaw tuuti ci tukkib Ousmane Sonko ca Sine dafa doon nag point boo xam ne bu am solo la ci ñun ndax dañoo bokk ci ñu mos di gëm ne au lieu que ngay compétir ak amaana mbër yu ndaw yi kese amaana dina la yóbbee sax mujj tayal wala boog itam ñàkk am benn condition bi nga war a am dëgg-dëgg mais bu ñu gisee tukki bi nga xamante ni amal na ko ci Sine ñëpp xam Sine taxawaay ak puissance bi nga xamante ni am na ko ci côté économie dañ koy rafetlu bu baax a baax surtout que bu dee jëm Ousmane Sonko bu ko méngalee ak politique bi mu amoon avant que muy yegg si comme xalaat ci pouvoir gëm ne dañoo war a yegg ci politique boo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy ñëw ci réew mi ñuy jëflante ak ñoom transfert de compétence dañ ko ciy jiital c'est-à-dire du damay jël Sinois bi pour que mu ñëw sama réew liggéeyal ma benn pont ëllëg bu ma ko soxlawaatee woowaat ko mu ñëw liggéeyal ma pont du question de damay ñëw Sénégal soxla naa ay bus wala soxla naa ay tata wala soxla naa lu mu mën doon damay dem Sinois bi liggéeyal ma ñëw ëllëg bu ma soxlawaatee demaat commandé waat ko non mais transfert de compétence toujours ci lépp loo xamante ni ñu ngi koy liggéey ak ñoom
ba nga xamante ni même téléphone sax amaana mën nañ yegg ci sénégalais bi di ci liggéey ak chinois bi ba nga xamante ni du yemati ci di ko réparer mais day mën a moom fabriquer parce que du dara affaire bi du secret du dara détermination bu gouvernement di am la wala boog itam ci bu ay njiit di am la ànd ko ak askan woo xam ne pare nañ pour liggéey te nag est-ce que askanu Sénégal benn gouvernement sañ naa taxaw ne askan wii askan wu nanguuti liggéey la non non lan moo doon des mooy volonté politique bi nga xamante ni moo doon animé suñu ay dirigeants kon buñ gisee tey ku mel ni Ousmane Sonko dem Sine dañ ci am xel mu dal am ci fierté bu baax a baax a baax boo xoolee Sine par exemple la ci gox yu bëri wala boog itam dëkk yu bëri mooy ay at ci ginnaaw dafa am fu économie mu tolloon mais mu am gis-gis boo xam ne am na ko te ñun buñ ko amee te gëm ko ànd ci ak régime bi fi nekk te ñu sàkk ñu jubbante ko comme ni ñu war a jubbante ko fii la quelques années ci diir bu gàtt mën nañ yegg fi siin yegg wala sax ñu weesu ko mooy jàpp ne d'abord suñu culture d'abord suñu mbatitu réew d'abord suñu njabootu réew mais toujours li ñu doon tardel toujours li ñu doon bàyyi fi ñu nekk mooy dañoo jàpp ne ñun mën nañ développer mais nag ci ay tànku jàmbur lañ koy defee c'est impossible fexeel ba sa njaboot bi ngay yar fexeel ba sa doom bi ngay jàngal na nga xam d'abord Sinois bi dafa fexe ba au lieu que mu gëmloo doomam ne ko da ngay gëm France da ngay gëm tubaab doo ko mën a gëm Sinois bi déedéet parce que xam na ne effort yi muy def pour doon tubaab da koy tardel ci dundam te du mos a doon tubaab mais saa boo ko forcé wala boog itam boo ko wanee boppam pour que mu doon boppam loolu lu yomb doon la après la des nga koy jéem a jàngal mooy toujours dañuy jiital ñoom pratique bi def mais ñun suñ système ni ñu ko tëggee dafa dem ba nga xamante ni ci théorie kese ngay nekk ba sa carrière jeex wala boog itam ba sa as bi nga war a liggéeyee daanaka jeex ñu door la dugal ci pratique 2 ans 3 ans daanaka nga ciy am wala boog itam 5 ans yu baax boo ko ci amee bëri na nga dem retraite kon bu ñu copier système chinois bi ci côté éducation copier ko ci côté liggéey ci côté yëpp même ba ci discipline yaakaar naa ne dina doon loo xamante ni lu ñu amal njëriñ lay doon te toujours da ngay xool suñu ay problème mën nga ne sax dëgg la population bokk na ci parce que parfois nga gis loo xamante ni xam nga ne lii mal civilisation la comme ça mais nag mën nga ni itam système gouvernance bu ñàkk jaar yoon tamit bokk na ci li ñu tardel parce que à chaque fois sénégalais bi takk ndiggam takk biiram ñu teg lépp lu ñu war a teg ci kawam ci ay sanction ci ay amaana impôt ci nangam mais alal boobu yëpp bu dajeewee ñàkk def politique bu normal day tax ba kenn mooy jógee fa la ñëw détourner kees tax ba kii jàng daf naan soxlaatul may jàng pour ma tekki naa fexe rek doon homme politique te loolu saa bu ñu demee ba am réew yegg ci seeni ay ndaw pare wuñu pour liggéey pour tekki mais dañoo jàpp ne alal lu ñuy lijjantile du ñuy liggéey rek moo ñu indi fi nga xam ne fii la ñu toll parce que toujours dañuy yëg ne dañuy def benn pas 1 2 3 bañ na ñu ngi décoller ñu reculer waat arrière nekkaat 0 après départ 2 3 pas arrière kon jàpp naa ne tukki bi doon na loo xamante ni lu am solo la parce que lañ fa mën a jëlee jàpp naa ne doon na loo xamante ni lu jëriñ Sénégal lay doon parce que Sine dépendrewul ci fenn déedéet mën nga bu baax a baax wax sax à 100% que ne dépendrewul ci kenn. mu ngi def effort lépp lu mën pour que fexe ba ndëgër laay li nga xamante ni moom la soxla ci wàllu économie mu fexe ba am ko bu ñu fexee ñun tamit góorgóorlu ba suñu àll bii ñu fexe taxaw ci exploiter suuf bi ñu am exploiter ndaw li ñu am exploiter ndox bi ñu am oh aju gàtt mën nañu yegg fi siin yegg waaye nag day ànd ak gëm-gëm ànd ak détermination ànd ak itam ñi nga xamante ni ñoo tànn doon jëwriñu réew mi doon suñu ay mbindaan nangu ne ay mbindaan lañu war a doon mais waruñoo mën a doon mbindaan ba pare doonaat suñ ay njaati gi c'est impossible mënul nekk ñaari mënoo ko boole toujours li ñu doon nax ci suñu régime yi weesu mooy boo xoolee ci image u kii incarné benn poste député la ministre la directeur la boo xoolee ci kanamam ci amaana entourage am li ko wër environnement am da ngay jàpp ne mu ngi nekk ci réew bu riis réew boo xam ne kenn manqué wu fa dara et pourtant ci wetam ngay xool rek gis benn Sénégal bu fa nekk boo xamante ni bu añee du reer bu reeree du ndekki dëgg la pauvre ci réew yëpp la am mais nag régime bi nga xamante ni mooy jiite réew moom nit ya ca nekk di incarner régime boobu yor ay responsabilité ñoom ci seen bopp dañoo war a sentir ci ñoom que ne boo leen xoolee da ngay yëg ne réew mañ nekk nekkul réew mu développé 100% mais ñun liñ ñu noon mooy boo gisee ministre da ngay jàpp ne ci réew mu développé la nekk te fekk ñu ngi bokk ci réew yi gën a ndóol boo gisee député da ngay jàpp ne ci réew mi gën a développé la nekk te fekk ci réew mi gën a ndóol lañ nekk wala boo tam ci yi gën a ndóol lañ bokk doxalin boobu nag dama jàpp ne dafa war a bokk ci li nga xamante ni suñu ay njiit dañoo war a bokk ci changement boobu waxuñ la nga dem soli sakar de parce que toujours nga wax yooyu nit mooy ñëw def ay manipulation waaw da ngeen bëgg ko toroxlu ko nangam déedéet waaye nag sa image buñ ko xoolee nañ ci gis Sénégal
mais reflété benn image boo xam ne ku la gis même boo ko doon leb pour que mu ñëw investir ci réew mi sax danaan la bon yow yaa ma gën a tekki comme li da doon Macky Sall à l'époque dem di lebi ji te yow li nga dépense ko ci bi ngay dem di lebi ji ki ngay fekk ci moom ni ñamut ko dépensé ci biir dëkkam amaana garde-robe li nga sol kese rek moom ñemewu koo sol ci biir dëkkam parce que jàpp na ne bu ko solee dina am ñoo am gis-gis buñ ci am loolu dafa doon ay njàngat yoo xam ne buñ koy wax du question de soxoree la du question de nangam du question de nangam mais Ousmane Sonko dafa am lu mu démasqué mooy ministre maanaam crédibilité wala boobu itam benn maxaama bu ëpp biñ ko joxoon député benn maqaama biñ ko joxoon ba nga xam ne dañuy jàpp ne benn demi jëla yooyu Ousmane Sonko daf ko effacé léegi nag mënuñu gis Ousmane Sonko mu effacé loolu ba pare ba askan bi doyloo loolu neex Sénégal yi bañ jox ko luñ mësul jox kenn mooy majorité biñ ko jox assemblée jox ko luñ mësul jox kenn mooy mu joxoon nit ñu falal ko waaye léegi nag ñamu fallu ñooñu bëgg ñëw toog bëgg wane lu wuutee ak lu bokkul ak li Ousmane Sonko doon woote bañ jox ko liñ ko jox il faut que ñu taxaw ne fal lii bokkul ak li ngeen ñu doon wax lii bokkul ak li ñu Ousmane jaayoon bu doon procès wu El Malick Ndiaye lañ tànn ba fal ko bu leen neexee ngeen wax mais procès wu El Malick Ndiaye amul woon existé wul woon nit ñi politique gu Pastef lañ gisoon politique gu Ousmane Sonko lañ gisoon moom lañ ñu jaay bañ jënd ko El Malick Ndiaye doonee ci président assemblée nationale keneen ak keneen doonee ci leneen loolu nag bu amee nit ñi xam nañ fi ñu jógee xam nañ fi ñu bëgg dem képp koo xam ne gis nañ ne nekkoo ci yoon boobu di si dox dañ la koy rappelé dañ la koy wax maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal Baye Tafa bi nga xam ne moo nekkoon ci xarale bi ak technique bi Alaaji Modou Sénégal borom ñambi ji dama xamul sax jot naa ñambi wala déet Tafa doo may ma ñambi daa mel ni ñambi ji daa mel ni commencé voilà jaajëfal naa leen bu baax a baax rawatina njaayeen yeeg njóobeen yi lii mooy Sénégal lii lañ bëgg fii maanaam fii lañ bëgg yegg autosuffisance alimentaire oto nangam mais nag nañuy jàppale voilà ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw gi baykat bi nga xamante ni amagul doole am mini forage am amagul doole nangam waaye am na yéene ñu bëree bëri am nañu xalaat bu baax pour investir ci mbay waaye ndox sax amuñ ko pour ñu bind projet sax problème la buñ ko déposé pour ñu am réponse problème la nañ leen di bàyyi xel ñambi ji lu fi dox la ci réew mi man li may kii nii wax dëgg yàlla foog moo ne lii ci réew mi la pour man sin la bàyyi ko mais am na solo njaayeen yeeg njóobeen yi maa ngi leen di jégalu ci fi ma jeexalee tey émission bi di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi waaye fal xol yi waaye fal dënn yi may ñu mën di déglu critique waaw tey xool la ca gën waaw ndax ñun njabootu Yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam wa shawirhum fil amri fa isa hasamta fa tawakkal ala Allah waaw ñun njabootu Yonent bi lañ ñun nekkul ñoo xamante ni dañuy jàpp rek ne liñ def noonu la wala diw lu mu def noonu la képp ku nekk si yoon boobu sa affaire bopp la jaa ngeen jëf